asalaamaaleykum ci li gën a fës ci ëttigalkaay yi ci Dakar ak li ko wër. yi doori kook source a muy xamal ne Lat Diop ba tey ma nga nungu siin de ba tey ma nga ci garde à vue ba awagul yoonu génn de ndax li nga xam lañ koy toppee mooy détournement de deniers publics maanaam jël alal askan wi def ci sa poche boole kook jël xaalis bi surtout di ko jéem a seetal lii lañ koy toppee moo tax Lat Diop ba tey ma nga nungu siin delloogul këram Ousmane Sonko nag bàyyiwul dara li nga xam ne si ne moo di opposition bi mu ni mi ngi préparé pour dajale leader yi nga xam ne si nañu bokk ci jumaay président pour mën a raafal mbooleem fi ñuy woote yépp ngir député yi déggal lii rek dinaa ko doy waar yëral li quotidien ki nga xam ne si nag moo di APR ak parti Abdoulaye Wade bi ña ngay lëkkaloo waat ci Sénégal ci yàlla ku ne woon lii dina dem ba am ci kaw suuf APR ak li nga xam ne moo di PDS ñi ngi dajaloo pour def benn coalition bu mag pour mën a raafal li nga xam ne si moo di élection législative yi waaye Amadou Ba bàyyeegu leen ko benn yoon jamono booba ma ngay dajale lu mat fanweeri parti ngir xool nu muy def ba moom it am lu rëy ci li nga xam ne si moo di élection législative yi Le Quotidien dañuy dëggalal ba léegi Lat Diop jamono ji dugg kaso la gën a jëkk ko génn maanaam la ñu koy toppee daal jamono ji nii pour mu génn ci mball gi dina jafe lool ndax lu ci ëpp daal gis nañ ne loxoom setul ca biir Le Quotidien li mu xam ne doy na waar ndax mi ngi xamal ne Ousmane Sonko ak Diomaye Faye jamono ji nii ci dugg ci kàmb gi lañ gën a jëkk ko génn ci kàmb gi ndax dañoo bëgg imposer li nga xam ne si moo di seen allié waa Pastef te ragal nañ ne stratégie boobu nar na leen indil jafe-jafe yu rëy ndax waa Pastef dañu bëgg am ay candidat yu bari te bu boobaa allié yi ñoom it dinañ fipp demal seen bopp kaay ma wax la ñu fépp demal seen bopp demal ca Mbuur ak gaal lañ fa retrouvé goo xam ne si ne gaal gi lam defoon ci nit kenn génnul ñëpp fépp woon jëm ci géej gi ñëpp des ca biir géej ga ci Sénégal laas yéen a kaay ñëw ak ñun ba tey ci affaire Lat Diop jàpp maa ngi continuer de jàpp ñu Lat Diop kase teg nañ ci yeneen juróom-ñaari personne Habib Ndaw jàpp nañ ko Daha Diallo jàpp nañ ko Njakate jàpp nañ ko Moussa Diop jàpp nañ ko Serigne Diaw jàpp nañ ko ba ci kii ñuy wax Sow it jàpp nañ ko ñoom ñëpp daal ñu ngi leen téye ci affaire Lat Diop dig ba tey mi ngi continuer enquête am Lat Diop daal mbir mi ngi gën a doy waar jamono ji heure bu ñu xëyee dañ koy gën a sarsi waaye amul dara loo xam ne si ni jamono ji mi ngi décharge ki nga xam ne si ni moo di Lat Diop laas yi mu ci loolu ba tey mi ngi xibaar mu rek soow ma su ko rankee xeeñ de su ko rankee xeeñ APR réew mi ak PDS ñett ñi ñooy bëgg a àndandoo jàkkaarloo gouvernement Bassirou Diomaye Faye bi ngir daaneel ko ci assemblée nationale assemblée bi nar naa jaxasoo ndax ponkali réew maa ngi dajaloo déggal li mais ponkali réew mi ndax jamono ji amati nañ poids bañ amoon loolu mooy wax ji jamono ji nii mburoog soow ba daal su ko rankee xeeñ mu di Abdoulaye Wade journal Futurs Médias bi ñëw di ñu dëggalal coalition bi nga xam ne si ne moo ngi xeeñ de ci ba tey ji ci diggante APR réew mi ak PDS jamono ji daal ñoo ngi dajaloo ngir xool naka la ñu daanelee Bassirou Diomaye Faye ci assemblée l'observateur ba tey mi ngi xibaar ki nga xam ne moo di Farba Ngom waa DIC dañoo wàccoon ca këram doon def ay investigation Farba Ngom nag mi ngi ñaawlu loolu di xamal ni dina porter plainte ngir lan topp ñi nga xam ne si ne ñoo ñëwoon këram ndax liñ def teguñu ko ci yoon déggal li Farba Ngom mi ngi xuppaate ci Les Échos ji dëggal boppam di xam le ni ragalul benn yoon dina déposer plainte jàkkaarlu ñu ñëw ca këram di jéem a xool ndax moom dafa am dara lu mu jotee ak ki nga xam moo di sniper ki nga xam ne si ne moom la ñu tuumaal ci coowal Didier Badji ak Fulbert Sambou ndax ñu wàcc kër Farba Ngom di xool ba xam ñoom ñaar ndax am nañ leen liyee Farba Ngom a ngi dëkkuwaate de nee na ragalul de déggal li Les Échos ba tey mi ngi xamal ne Khalifa Sall Déthié Fall ak Serigne Moustapha Sy ñi ngi dajaloo pour def seen coalition bu mag pour mën a jàkkaarloo ba tey ak ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye ay Bassirou ñu la topp bari na di Walf Quotidien ñëwaat ak ñun ci coow li xew ci église bi ak Ousmane Sonko mbaa du ëppi loxo coow li mbaa du dem ba àgg foo xam ne si ne Sénégal dutuñu ko mën a fay ginnaaw bu premier ministre jëlee dogal na élèves yi nga xam ne si ne ñoo war a jàngi buñ ci dàq kenn ci école am ngir nami solo ku ne na solo naka neex nam ko bëggee nam ko sentiree waaw loolu de leer na moom loolu nag ñu ciy xalaat église bi jël ci ay dogal taxaw ne kuy muur du dugg seen école te bu boobaa coow dina am de ay waay bu leen def loolu bàyyi leen xale yépp jàng ku ne jàng nam ko bëggee Sénégal benn bopp la boo kenn xar ñaar loolu de moom dëgg la moom La Tribune ñëwaat ak ñun ba tey ci coowal Barça gi ndaw ñi bàyyi wuñ ba tey ñi ngi dem ci géej gi gaal gi ñu gis démb Mbuur 200 personnes la defoon te kenn rëccu 200 personnes yépp des ci biir géej gi cey lii doy na waar mais nag jamono ku ne woon dina dox ba tey ci Macky Sall Abdoulaye Wade Idrissa Seck bokkaat benn coalition cey politique ku yabu di ci wax loo xam de laa ilaaha illallaah ñu bàyyi imaam ñaan ñu dem ba suba ak jàmm wa shukran yàlla na yàlla defar seeni mbir amin defar suñuy mbir amin ci def ci suñuy poos dara amin salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu amin waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu bu leen fàtte di abonné ndax moo leen di may bépp vidéo